mu faj aajaat. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ko ànd ak ñun ci suñu site internet bi di leen jaajëfal ci topp gi ak abonné yi j'aime yi partage yi di leen wax ngeen di gën a abonné di gën a partagé di leen jaajëfal bu baax a baax comme waxtaan yi nga xam dañ koy seq toujours ak Serigne Babacar Serigne Babacar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax tamit bàyyi la nga nuyoog bokki internet yi lay seetaan. a'uuzu billah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah xaw na ko yaa muhin wa bika nasta'in. jërëjëf sëñ Babacar tey nag suñu waxtaan bi xaj na dina nekk waxtaan boo xam ne xaj na dina xaw a raar ci noppi nit ñi ndax duñ koy faral di dégg lu bari xaj na ci fajkat yi wala ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waxtaan li ñu gën di dégg ci waxtaan yi toujours mooy éjaculation précoce maanaam góor ñi nga xam ne ñu gaaw jot seen bopp tey ñuy waxtaan ci góor ñi nga xam ne dañoo am retard bi mu nekk loo xam ne xaj na du bëri ci noppi nit ñi mais am na ñoo xam ne ñu ngi dunduwaale ak lu ni mel ñoo xam ne dañuy bon xaw ma noo koy tuddee feebar nga koy tuddee wala lu muy doon ñoo xam ne xaj na bu ñu joteeg seeni soxna dañuy dem ba soxna sa sonn ndax danañ def lu doon 30 wala 60 minutes d'après investigation yi nga xamante ni def nañ ko sëñ Babacar loolu bu ñu koy wax feebar la wala dañuy wax ne loo xam ne la naturellement nit dafay dund ak moom. waaw xam nga góor moom sëyam dafa am temps bu normal. dafa am temps bu normal am na góor ñoo xam ne mën nañoo dem 40 minutes. te duñ naan dara day mujj déedéet duñ naan dara. day mujj seen sonn leen di buux ndaxte dootu ko saf dara. day dem ba ndaw si. maanaam sëyukaayam bi day wow koŋ. xam nga jigéen buy sëy dafa war di tooy. mais bu yàggee bopp day dem ba day wow ndax dootu si bëgg dara. bu ko defee day irrité li tubaab wax irrité maanaam day mel ni mujj lu fut wala lu tàng parce que sëy bu yàgg du normalul bu dee ci góor la maanaam góor gi nga xamante ne day sëy te du daanu wala day yéex a daanu dafa am feebar bu aspermie nga xam ne day mel ni comme teen boo xam ne day waaj a dikk xam nga boo sànnee ndox kii sa bàkk maanaam mën nga sànni lu sore parfois mu am ndox parfois du am ndox te noonu la mel day mel teen boo xam ne day bëgg a diig teen boo xam ne daanaka ndox maa ngi bëgg a far xam nga booba day sëy moom ci boppam day doyal sëkk moom ku góor ki day doyal sëkk ndax day ba ay yaramam day bañ du maanaam day sonn ndax sëy dafa metti waaye du mën a daanu ci xelam moom day bëgg a daanu waaye du mën a daanu ndax li waral du mën a daanu mooy ndoxam moo sori. d'accord ba pare doyatul ndox mi doyatul am na ñoo xam ne sax duñ ko am ci deuxième daanu première daanu bi rek noonu la parfois ñu daanu parfois duñ daanu. d'accord kon loolu mën nañ ko jàppe ne feebar la en fait. waaw loolu feebar la. loolu feebar la ndax sëy dafa war a nekk équilibre. ci minute yi ci dëgëraay bi ak ci envie bi waaw. d'accord kon bu demee ba yegg foofu rek dañuy xam ne lii feebar la ndax kooku dina am problème kon fekk ci man yu bu baax ak bu bon ak genre yu ni mel. ndax parce que dañu am ñu bari dañu jàpp ne ndegam loolu am na dañoo jàpp ne naturel la en fait ndegam loolu am na kon xanaa danañ mën a wax ne peut-être ndegam dafa dem ba nga xam ne comme ni nga ko expliqué teen bi waaj a dégg ak yu ni mel danañ jàpp ne kon man yu bi mën nañoo jàpp ne des fois dina am doom wala ci beneen terme est-ce que am doom dina ko yomb en fait. waaw ko am doom du ko yomb parce que maanaam bi du doy. parfois nee naa day sëy ba sonn wàcc rek parfois mu sëy ba sonn tuuti génn ku mel noonu nag na bëri di lekk gerte kemb loolu moom feebar la waaye su dee lekk gerte kemb te fekk demagul ci koo faj mën na koo dimbali nay bëri tam di lekk koko boo xam ne ñoragul donc mooy am na koko boo xam ne day si biir day kii noonu tooy da koy bëri lekk nay bëri lekk ñambi bu ñorul daa may dégg waaw nay bëri di lekk ndiir yooyu yëpp mën na ko dimbali ndiir comme yi ñuy jaay ci mbedd yi nii waaw parce que feebar la bu nekk ci ndoxam moo tax ndox mi dootul bëri
d'accord est-ce que yooyu dina neex a bon comment dire dina neex a traité contrairement bu ñu koy xool ak éjaculation précoce est-ce que ñaari mbir la yoo xam tey bu ñu ko doon comparer ci traitement ban nga mën a wax moom nga gën a jox faveur que moom gën a am yaakaar que bii dina mën a sotti en fait. waaw bii moo gën a neex a faj ndax bii maanaam li nekk ci sperme bi feebar bi ci nekk bu dañee rek mu wér bu dee nag wàllu éjaculation précoce am na ñoo xam ne maanaam feebaruñu waaye seenam xel ci boppam maanaam seenam xel ci boppam maanaam moo baaxul ñoom bu ñu dañoo xër daal ci jigéen bu mu ëpp ñoom bu ñu tiimee jigéen sax du ñu am sago dañuy lox. ok kon loolu mën na yóbbee góor ba muy teel a daanu. ndax tey fi ne ni tey célibataire ki amagul jabar ni mu mën a gaaw a daanoo bokkul ak ki am ñetti jabar wala ñeenti jabar da ko xelam dafa dal ci sëy moo ngi mel ne xale bi nga xam ne da nga ko yóbbu daara bu mu xiif bu ñibbisee maanaam ni muy lekkee du bokk ki nga xamante ne ni doon na xëy di lekk repas yëpp normal xam nga ma la. ok ki tumuraanke jigéen. maanaam ni muy xëree ci yàqamti bi muy yàqamti comprendre nga balaa du ñu mën a sax def préliminaire balaa ndaw see sentir boppam sax moom yëg na balaa ndaw see tooy daanu la fi ndaw si di yëgee boppam di am envie ak fi muy tooyee moom fekk na daanu na bu yàgg. d'accord xanaa kon ñooñu mooy bon peut-être bu ñuy war a seeti ko ñoom ay psychologue la ñuy seeti wala am ñoo xam ne dañuy waxtaan ak ñoom pour ñu kii yooyu moom yu ko mën a dindi. waaw am na ñoo xamante ne laal ni psychologue. garab rek faju leen. éjaculation précoce lu complexe la ndax bu dee fukk la dal fukk bu ne kenn ku ci nekk ak li la ko teg kenn ku ci nekk day am loo xam ne moo ko teg. d'accord xanaa kon kooku bon xaj na bu amee soxna le temps que. avec le temps dina mën a wàññeeku mën nañu wax loolu wala. waaw am na ñoo xam ne moom bu ñu xësee am soxna rek commencement bi suñu door am soxna mën nañu am éjaculation précoce mais bu yàggee rek dootu leen dal. d'accord loolu bon xaj na dugg na ci waxtaan bi comme ni nga xamante bi moom lañ doon waxtaanee mais lu am solo la loo xam ne xaj na nit ñi dinañ ko mën a bàyyi xel bu baax a baax waxtaan bi doon ci contrairement éjaculation précoce mooy retard d'éjaculation loolu moom la ñu doon waxtaanee dégg ngeen li nga xam ne Serigne Babacar andi na ko ci di xam le ne loolu feebar te aussi nekk na loo xam ne xaj na jafewutal li nga xamante bi moom mooy saafara ko ak ndénkaan yi nga xam ne joxe na ko ci ñi nga xam ne xaj na dañuy dund loolu te mënaguñoo seeti ki nga xamante ni moom leen koy fajal sëñ Babacar ñu ngi lay gërëm bu baax a baax waxtaan bi amoon na solo noonu la ñu gërëmee aussi mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñu doon seetaan di leen dig dajee suñu yeneen i waxtaan incha allah merci beaucoup. di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati